dañu wax né boudé dañuy sanctionné ndiogu wat djé falé ci gédjé way mayoro fay dañan ko sanctionné fi ci ndar ndax lu waral lolu moy mom dañu né dafa wotel benno fofu té ñu joxé won consigne parti bi joxé consigne fi tamit dañu wotel benno wa mom mayoro dafa wax ak ki yor benno fi ci ndar ci ñaari poste yo xamné dañ ci waxalé ba ñu jox ko poste adjoint maire ak poste commission mom mayoro mu tan ca ñaari nit ci ñetti conseil yi ñu doonon dal di fay joxe tour né ay patronum ci parti bi ñoko né na doxalé non patron yi ci parti bi nak mën do romb ñaar Ablaye Wad la ak Karim Wad ñom xamuñu sax ñaata conseil lañ am ci ndat ba ñu nan ci dugalal turu diw ak turu ak diru diw kon loolu luñu wara lijeenti la kan la ko waxal ki yor benno kon mom buñu sanctionner fe rek nañu sanctionner fi aussi à Saint-Louis une comme logique soit loolu lu am la muy neung lo xamni jaaduul amul muy waxal nañu kilifa yi parti bi lo xamni amul ba paré nak romb fi conseil yi nga xamni même boudé ñatt lañu ci conseil municipal bu Saint-Louis mais luñuy xala def ci bir conseil bi war nañ ci wax ak conseil yoyu man kéro ci bisu biñuy tab maire bi ci la yek né amna waxalé gu am digg ak Mansour Faye ak Mayoro Faye ta informu ci kenn ci parti loolu luñu wara lijeenti la ak lan mo nek ci souf benen bi muy ciow liñu dégg ñaari fan yi ci réew mi jaxaluñu nak ndax Karim Wad ñaare fu ñu ke dégg rek ciow li dana bare ndax dafa di ko xamni dimension mo ni démé mom Karim dafa bind né mi ngi remercier gayné yi ci qualification bi nga xamni am nañ ko ci bir match bi won kéro té ñu footballé ko ci stade donc Ablaye Wad sénégalais yépp rafet lu lool mais nak mu ne len ma ngi len di xaar Qatar bu ngeen ñëwé da ngeen xamni réew mu rafet la réew mo xamni tabax nañ ko waye réew la bo xamni ku ko gis di nga am bëgg bëgg mel ni mom ndax tabax gën ko tabax ak nañ ko liggéey té Karim Wad am lu bare lu mu ci apporter ndax kenn ku ne xam na ni nekul Qatar di nelaw namu def Qatar nak namu nañu mu def ko Sénégal beta mu bindat ne ma ngi remercier le président de la République Macky Sall ci reconnaissance am ci Ablaye Wad ndax ku ne xam na ni dafa jël Macky dafa jël le président Macky dafa jël donc Ablaye Wad tuddé ga stade bi bam ko défé sax xeyna Karim réagir agul won officiellement mi ngi ko sogo def mais bim ko tuddé stade bi ñu football fa suñu match qualification gagné té kenn ko xam na ni ku ne xam na ni Égypte ban fay joggé défaite lañ fa jëlé ñu gagné Égypte nak ñaar yoon ci benn match donc 1-0 ba paré dem série d'orak kon mu tek ci né reconnaissance bobu mi ngi kay def ginnaw Macky Sall amna ko mi ngi koy remercier wayé nak téwul batay sen divergence mi ngi am ba neugani kon koku fa mu taxawon di xex ba légui jogé wu bougé wu xex kat la dom kay ndela am nak ñu jaaré ci lolu di ci yeki kaddu yo xamni japp na ni dañu bëgg lëndëmal xélo sénégalais di wax ay yu kenn xamul ñun ñuy wax ni Karim amna deux raisons pour bind lim bind benn bi moy Ablaye Wad da fay secrétaire général national bu PDS ancien président def lu bari ci réew mi Karim Maysa Wad di secrétaire général adjoint du PDS Ablaye Wad di kilifam ci parti bi ce kilifa nak boudé amna lo xamni jaglél nan ko ko tuddé nan ko ko lu day ni stade bi ñu football fa gagné defa na ni ke ko tuddé war nga ko délo njugal de manière très simple lol la sénégalais xam muy terang def naka mais dafa am lenen xeyna ludul lolou parce que Ablaye Wad moy bayu Karim Maysa Wad te budul politique du dara buñu tuddé sa wayjur dara lolou ñuko tuddé tay ñu difa def mbir ma andi ndam yow da nga am lo yek say da nga am lo yek ci sa yaram budé nit nga lolou la yek betax mu dali
donc remercier le président Macky Sall ci reconnaissance ko xamni nak tu n'es pas un homme d'état wala amulo gratitude wala amulo reconnaissance do jël décision bobu Karim Wade jël kon tay suñu xel gëna dal ci mom Karim Wade xamnañ ni ki ëlëk réew mi su tabé ci loxom du nek ko xamni da fay tek justice vindicative manam ñoñu ñuy samp tim réew ñu nek président ba paré di xol ana ñalen contrôle ana séni contrôle ñu japp leen di leen tecc ci kasso bi ba nu déwé ci kasso bi Karim Wade du def lolu ñu am na Karim Wade xamna ni du def chasse aux sorcières manam yeenama jappone yeenama tejjon yeenama nangamone dina leen sonnal na ngeen ma sonnalé won kaddom ku ndaw gogou rek mu bind woné na ni ki réew mi buñ ko joxé liggéey dong la ci def demal ka kanam dong la ci baxon na ñu léral ko fi en tout cas puisque nak ñun gisunu ci ndar ci ñinu jitalon be ci élection yi képp ku kenn ku fi taxaw wax ñun jël nañu suñu responsabilité avec le président de la fédération défendre parti bi waye aussi défendre ëlëk ki nga xamni moy nek suñu candidat ci élection présidentielle 2024 donc loolu lañu waxon ni danañ ko léral ci wala pour que ñu xamni Saint-Louis position moy Karim Wade fofu mu waxé fofu la nonu mu waxé nonu la.